auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Touba ci kanam commission finance sous commission gestion des fonds moo ñëwaat ngir indil leen li dugg ak li génn ci Touba ci kanam ci weeru août 2024. ñu tàmbalee ko ci Touba mu ngi toll ci 74 millions 327 mille 753 di jaajëfal nag soxna yu jàmbaar yi nekk ci Touba ku ci mel ni soxna Bintu Mbàkke dugal na ci loolu 5 millions. soxna Mbaye Dioum 6 millions 200 soxna Maam Fatim Mbaye 3 millions soxna Bintu Sarr 3 millions Baye Serigne Lay 3 millions 560 mille Baye Modou Mbaye 3 millions 300 soxna Fatou Dia Mbacke 1 million 500 fédération Jannatu bu soxna Maam Marème Mbacke 1 million 761 mille Fallou Dieng Assane Touba ci kanam 1 million fédération Ndindi bu soxna Abdou Mbacke Serigne Abdou Fata 1 million soxna Maam Awa Touré 1 million 200 kon ñu leen di sant ak mboolem jàmbaar yi nekk ci Touba ci kanam ci wàllu soxna yi ak góor yi. ci Mbàkke soxna Joor Gay ak waa kër sëñ Mama Fall 550 mille Wave plateforme mooy bi nekk ci application bi ci mois de août 13 millions 769 mille 461 Wave numéro 78 544 33 33 ci weeru août 6 millions 635 mille 974 Orange Money plateforme mooy bi nekk ci application bi mois de août 4 millions 986 mille 448 Orange Money numéro bi 78 544 33 33 650 mille application Touba ci kanam bi mois de août 186 mille 236 ca Dakar Baye Serigne Bousso sëñ Elaaji Ndaw sëñ Cheikh Xarma ak waa Géejawaay sëñ Mandiaye Ngom ak ñëpp 5 millions 314 mille 500 Thiès Serigne Mbaye Sall ak soxna Maam Bousso Mbacke 1 million 200 Kayar soxna Astuwaaj 288 mille département Dagana sëñ Alioune Ñing 412 mille 500 Njaareem soxna Ndey Njaay Manel 1 million 450 mille daayira Babul Ayaadi ca Agnam 100 mille francs Kaolack sëñ Moustapha Touré 1 million 632 mille département Kébémer 1 million 425 mille ci biir loolu sëñ Goro Sylla joxe na ci 675 mille sëñ Ousseynou Sall joxe ci 750 mille Kédougou sëriñ Modou Lo 739 mille Joal sëñ Bassirou Thiaw 322 mille Louga sëñ Moussa Bassirou Mboub 2 millions 40 francs 2 millions 40 francs Mbour sëriñ Mor Sourang 1 million 396 mille 200 Tambacounda sëñ Adama Niass 800 mille Modéri sëñ Bassirou Ndiaye 50 mille Saint-Louis sëriñ Yal Seck ak soxna Rama Fall 100 mille Ndiawara sëriñ Cheikh Anne 50 mille Bakkan Laman soxna Ndey Sarr ak soxna Jaba Ndiaye 100 mille francs versement anonyme 659 mille Kolda sëñ Moussa Sène 546 mille Agio mooy li banque yi di jël taxe ci 3 avril 2024 ba 31 mai 2024 20 727 ma leeral ci ni Agio yi banque bi dagg da koy dellu si waat ci biir compte yi jaayante Touba ci kanam 2024 mooy jaayante Touba ci kanam màggal 2024 boo xam ne banque islamique moo ko def ak boo xam ne coordination Louga ñoo ko def ak boo xam ne waa Nescafé ñoo ko indi boo boole loolu mi ngi toll ci 3 millions 516 mille daayira soppee sëñ Maam Moor mu sëñ Mor Bousso Dieng président Touba ci kanam daayira soppee mi indi nañ 3 millions 240 mille xombal sëriñ Mbay Fay 500 mille Misira soxna Bali Mbàkke 150 mille Mexe Lambaay sëriñ Yankoba Fay 75 mille Daaru Salaam Diouf sëriñ Yuusu Cuun 500 mille kon boo boolee li nga xam ne moo dugg ci Touba ci kanam ci zone nationale maanaam biir Sénégal mi ngi toll ci 127 millions 691 mille 839 li dugg ci Touba ci kanam ci zone nationale biir Sénégal ci weeru août 2024 127 millions 691 mille 839 bu dee ci bitim réew ñu tàmbalee ko ci Asie Taïwan indi nañ 30 mille francs ci zone Amérique États-Unis d'Amérique ci seen njiitu suñu soñ bu sekk ak jaayante màggal bi boo leen boolee mu ngi toll ci 6 millions 136 mille 235 bu dee ci zone Europe ñu tàmbalee ko ci Italie coordination bi 3 millions 697 mille 626 France coordination France 1 million 898 mille 700 Angleterre Serigne Fallou Diop 321 mille francs kon total Europe mi ngi toll ci 5 millions 917 mille 326 bu dee jaayante journée Dakar boo xam ne soxna diaspora yi defoon nañ ko lu ci njëkkoon a dugg ci weer wi ndax jaayante bi ku ne xam ne ci weeru septembre la woon lii mooy lu njëkk a dugg avant bis bi mi ngi tolloon ci 7 millions 100 mille francs
bu dee zone Afrique ñu tàmbale ko Angola Serigne Cheikh Dia 60 000 Côte d'Ivoire Serigne Mor Fassa Serigne Ibrahima Diop ak mboolem ñu àndal 750 000 Guinée Bissau Serigne Modou Atta Seck 1 million Afrique du Sud Serigne Mor Dieng 348 500 ca Tchad Serigne Mori Silla 260 000 ca Gambie Serigne Khadim Thiam ak mboolem ñoom fa àndal 928 000 francs kon boo jëlee total Afrique mi ngi toll ci 3 346 500 retour espèce mooy li nga xam ne dafa desoon ci budget bu ñu doon defoon ci waajtaayu màggal gi jëmul ci ay suuf ak sëkk yu mel noonu la ci desoon dellusiwaat mi ngi toll ci 1 021 000 francs CFA kon boo jëlee li dugg ci Touba ci kanam total biir réew meeg bitim réew ak yeneen yi duggee lépp ci weeru août 2024 mi ngi toll ci 151 millions 242 900 151 millions 242 900 ñu ñëw ci li nga xam ne moo gën ci keesu Touba ci kanam ci weeru août 2024 bu dee tàmbalee ko ci commission réalisation chantier allié mooy bi Touba ci kanam sant moo fay tabax 1 million 600 li ñu woowee opération defar yoon yi mooy jëm ci rajo yi ak defaraat tali yi ak yoon yi li jëm ci lépp ci waajal màggal gi ak li ci ajuwaat 33 millions 778 740 bu dee commission leeral mooy commission bi yor wàllu lamp yi 234 000 caisse dépasse urgent day génn espèce buy tegee boo xam ne ngir dépense yi mën a xaar te gaaw te mu war a dem ñu war ko dépasse urgence génn ñetti yoon ci weer bi bu ne 5 millions boo ko boolee mu doon 15 millions bu dee poste de santé Sam moom itam hôpital la Touba ci kanam defar 1 million 260 000 dugg na fa ci weeru août bu dee Guédé moom itam hôpital la fa Touba ci kanam doon tabax ci weeru août dugal nañ ci 2 millions 890 000 commission communication ci weeru août dugal nañ ci 2 millions 527 911 commission scientifique 3 millions 383 000 bu dee commission logistique mu aju ci affaire oto yeeg carburant yeeg li ci aju lépp ak dépannage yeeg civil yeeg li ci aju lépp jël na 3 millions 679 915 bu dee commission environnement 9 millions 724 358 commission massification ci weeru août 2024 liñ ci fere mi ngi toll ci 2 millions 512 700 commission santé 1 million 600 commission de compte Touba ci kanam yi 300 000 charge fixe yi mooy ñu fay liggéeyee nga xam ne boo xoolee personnel bi ëpp na téeméeri nit ak lu teg ak lañ leen di barkelu ci ñoom mooy paiement yi mi ngi toll ci 19 millions 177 313 commission hydraulique wàllu mbënn meeg tuyau yeeg ndox yi taay yeeg ndox yi naan yi 31 millions 923 226 bi ci commission sociale Touba ci kanam dugal na ci 25 millions 250 000 ci weeru août 2024 bu dee quartier général bi mooy waajtaayu màggal gi ak ci penc ma dafa lañ fa def ñu toll ci 2 millions 250 000 frais bancaires yi nga xam ne banque da koy frais di ko delloosiwaat bu ko fekk agio yi ma waxoon ñu toll ci 91 646 waaye lépp dañ ko delloosiwaat ñoom kon boo jëlee li nga xam ne moom nga def décaissement li gën ci compte Touba ci kanam ci weeru août 2024 mi ngi toll ci 157 millions 470 815 157 millions 470 815 moo génn ci compte Touba ci kanam ci weeru août 2024 li duggoon ci compte Touba ci kanam ci weeru août 2024 mi ngi toll ci 151 millions 242 900 151 millions 242 900 la fa desoon ci compte yi ci mois bi ñuy àgg ci 31 juillet 2024 mi ngi nekkoon 132 millions 762 807 kon li nekk ci compte Touba ci kanam fin août 2024 mi ngi toll ci 126 millions 534 892 126 millions 534 892 ñu ngi sant mbokk yëpp di leen jaajëfal te gën a soññewaat rek ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi ndax lépp ci liggéey bi suñu bi la jëm ak dëkk bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. ak sama application Wave mën naa ci jaarale sama addiya mu jëm ci Touba ca kanam nii laa koy defee damay ubbi sama application Wave dem ci menu paiement cliquer ci logo Touba ca kanam mu andil ma fi nga xam ne lépp lu ma bëgg a yónnee ci Touba ca kanam mën naa ko ca jaarale valider ko mu dem ci compte Touba ca kanam jërëjëf Serigne Touba.